salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. bismillah yaa xayra munsilil waqa bi asbala wa xayra munsilil hababi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi fi ittifaaqa barkeb Cheikh Abdou Lahad. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi du nuyoo ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu it lañ koy ñaanalee bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady Fall waaye di ko ñaanal mboolem njabootu borom Touba gépp ak mboolem njabootu Cheikh borom Touba yi. mbokk yi di santaat mboolem ñi ànd ak ñun ci seen yoonu màggal ngir wàccalee ko bis bi nga xam ne mooy 18 safar 2025 tey di ñetteelu fan ci weeru safar ñu war a dikkaat ak yéen nag ci seen tombu ñett te it ñoo ngi woon ci sabab yi nga xam ne moo tax sëriñ bi dem ci tukkeem bi waxoon nañ leen sababu baatin gi te mooy jaayante bi ak dogu gi ci digganteem ak boromam ba tax sëñ ba saaka doon wax ne yàlla signé jox yonen ba mu signé gaa yi daal di jiital Bamba. tey nag mu bëgg di ko génn ci sababu saaxir si nga xam ne moom ñu ci bari jooju rekk lañu xam ci mooy bi doxoon digganteem ak tubaab bi. loolu nag buñ bàyyee xel tuuti ci ginnaaw xam ne tubaab yi mas nañoo bàyyi xel ci ne ñoom ñii nu def doomi soxna yi wis lum yàgg doomu soxna yi danañ mës a fay tooñ gu rëy dañ leen koy te loola bokk na ca boobu Cheikh Omar Fouti bokk na ca Maba Jaxu bokk na ca Cheikh Ba waaye ak yeneen i sëriñ yi daara yoo xam ne dañ leen a boom rey leen ci ak tooñal képp. loolu tax tubaab bi doon bàyyi xel ci bis sëriñ bi seen si boole seen doole ngir fayu tooñ yooyu nga xam ne tooñoon lañ leen ndax ci nit rek loola moo waroon a am. loolu tax na nag bàyyi xel boobu ñu doon bàyyi xel loolu sëriñ bi bi mu jógee mbooloo wuy su ko lool gëm ko nun mësta gis ku ko gëmee kenn wegee ko nun ko mësta gisee ñu wegee ko doomu Adama. loolu tamit tàmbali woon leen jaaxal ñi nga xam ne ay ndawi tubaab bi lañ woon ñu leen daan tuddee ay agent secret ñu nit daan bëgg information lool rawatina information boo xam ne tubaab bi day toog di ko xaar bëgg ko ko wax ci loola tax na ñu daan créer ay information ngir daan yóbbul gouverneur. loolu nag bokkoon na ca ci ne ko Ahmadu mii mu gës ak nii ko taalibe bi gëmee yan rekk la mën a doon mooy waajal ab aram. tuuma yooyu nag gën a bari lool bi nga xamee ne sëriñ bi la ko suñ borom wax dogal ba wàcc na muy sëriñ bu soobi génn àdduna sëriñ bi nag daal di jël aw yoonam fas yéene génn Tuubaa. foofu it damay wax ne ak njàmbaar Sëriñ Tuubaa rek lees koy seet ndax kuñ fi waxoon ni brigade de recherche dañ laa soxla su wala cybercriminalité dañ ko convoqué suba sëriñ bu baax bu mu xam bu mën a ñaan dana ko woo ñaan lu ko ca ngir bu demee mu mën a ñibbi si waat jàmm. waaye sëriñ bi rek la yàlla ne ko dama lay teg ay natt te duma la ko tegee Touba mu yàkkamtee génn Touba ngir dajeek ay nattom. loolu ak njàmbaar lay firi ak détermination ba nga xam ne Sëriñ Touba amoon na ko
ci lim bëgg ci digganteem ak borom bi mu jugee Touba it daal di dem fii nga xam ne mooy Mbàkke Bari Jolof Jolof it doonoon dëkku maamam Jolof it Maba Jaxu yilifoon ko te Maba Jaxu moom tubaab bi daaneel fi mu demee Jolof it lu metti xewoon na Jolof demul Jolof yaa waaye fekkoon fa ab buur lu ñuy wax Sàmba Lawbe moom it ba fa sëriñ bi ñëw ñoom xamuñu woon dajale mbooloo di leen woo ci yàlla loolu ñu ko woon dañoo jàppoon ne nit ki saa buy dajale mbooloo rek njurus adduna moo ko tax a jóg ba taxoon bëggutoon sëriñ bi neexle foofu ci Jolof moo tax bu taalibe yi masaana génn di yalwaan sax buur bi daa génne woon décret ne taalibe yi ba Sëriñ Tuubaa yii di yalwaan ci dëkk bi ku leen sarax mala yi gën waaye Sëriñ Tuubaa ca mat ga lam doon ak giñ ga ak mat li mu doon ci tax na mu ne taalibe bu fi génnati yalwaan faatoo la tee den sawara boobu it la ko ca yàlla fayee moom sëriñ bi mooy mbëtt yu bari lool ci dëkk ba ci Jolof waaye kurut sëriñ bi waatoo mbëtt ya ba buur bi di Sàmba Lawbe sax ci mbëtt yooyu la daan xew ngir sëriñ bi bàyyi gim bàyyee boppam ak borom xar baax yu mel noonu nag sëriñ bi daan ci dox ak fulla ji nekk ci moom ak dogu bu rëy bi mu am ci digganteem ak borom loolu nag dem ba neex lool Sàmba Lawbe tax muy siyaare ci sëriñ moo tax bi tubaab bi amee soupçon yooyu ci sëriñ bi yónni ndaw lu ñuy wax maam Abdulo ngir mu ñëw xool ci Jolof loolu ñuy wax Sëriñ Tuubaa ca la ne muy arme bi ana num demee maam Abdulo moom bis boobu bi ñëw ci sëriñ bi di ko seet si daa tombee Sàmba Lawbe seet ci sëriñ bi bay génnee ci kër gi moom it am xelam gën a ñaaw mu ñëw def fi fan yi mu ci def jóge fa nag jóge Jolof di ñibbiwaat Ndar ngir yóbbu li ñu tubaab bi ab information bi mu ñëwee ba Louga jaar ci daan liggéey tampon yi te moo daan liggéeyal tampon kilifa yu bari mu fekk fa tampon boo xam ne Sàmba Lawbe mi buurub Jolof moo ko moom mu jël tampon boobu fexe ba tampon ko ci aw këyit daal di yóbbu këyit ba mu demee ba wéet ci ak ruq daal di bind ca këyit woowee nag aw leetar daal ne man Sàmba Lawbe maak Sëriñ Tuubaa yow gouverneur xamal ne noo ngi waaj arme boo xam ne bu nu noppee ci sa kaw la ñuy dal si ngir tooñ boo ñu musa tooñ danañ ko fay moom maam Abdulo bi mu bindee leetar boobu ba noppi daa di yabal leetar bi ngir mu dem Ndar moom mu topp ci ginnaaw leetar ba mu demee ba tubaab bi jot ci leetar bi it maam Abdulo moomu la woo jàngloo ko leetar bi mu jàng ci loolu mu jàng comme si que sëriñ bi ak Sàmba Lawbe ñoo solidarité ngir dal ci kaw tubaab bi ak seenub armes loolu nag moo waraloon tubaab bi convoqué ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim ak Sàmba Lawbe ngir ñu wuyu si ko Ndar biñ leen convoqué Sàmba Lawbe moom dafa teel a wuy ji ca convocation bu njëkk bi waaye sëriñ bi yónnee nañ ko benn convocation demut yónnee ko ñaar demut ba ñetteel ba sëriñ bi demut ana ñetteelu leetar bi ñu sëriñ bi def incha allah danañ ko xam ci sunu numéro Duudu Réew di dig daje ci beneen yoon ci sunu numéro 4 ngir sëriñ bi ana fan la musu ak convocation bi nga xam ne moo bàyyi ko ci tubaab bi di jaajëfal mboolem ñi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen wax jaajëf
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر